jigéen ñee ko fi dàq ndax jigéen ñi yow it góor gi nga xam ne romb na ay buntu kër yu baree bari jéggi fi ay jigéen yu baree bari ñëw dugg sa kër takk la indi la këram waay yaa xayti mu laana kii boo ko wóolu wut yow dutoo wóolu kenn parce que bana ñépp ñëw ci yow léegi nag mu takk la indi la këram am na ñoo xam ne ñàkk fayda gu toll ni dañuy fay benn cag-cag ne ko heure sàngam lay génn toppal ma ko fu mu dugg wax ma ku mu wax ak wax ma ku mu taseeg wax ma waaye yow loolu ngay fay cag-cag boobu wala loolu ngay fay kooku mu lay di la toppal sa jëkkër loolu boo ko dolli woon ci sa dépense wala nga dolli ko ci sa ay feem nga yaakaar na sa jëkkër dana xool keneen ku dul yow temps bi ngay def ak stress bi ngay dund jamono boobu naan boo demee ma ngi ci lee boo demee ma ngi ci lii rafetal njort ci moom bu génnee liggéeyi neel dafa liggéeyi xoolal yal na nit ñëw na sa jëkkër kit gis naa oto mu gaare ko buntu kër mati wala boog aram nga ko bu ko gaaree buntu kër aram après dafa am soxla yu muy doxi aram du jabaram man maay jabaram léegi nag loolu loo ma ciy wax te et puis c'est la dernière fois ngay ñëw di ma wax naan ma sa jëkkër gis naa ko mu gaare feeg gaare fa gis nga yooyu fii baare woo ko sa digganteeg say xarit du seytaane yi jigéen yooyu ngeen baal ma nag daf am na ci ñoo xam ne ay seytaane lañ sëyluwuñ te sëy bu tas ñoo ko tas gis naa sa jëkkër fee ak sa jëkkër bàyyi ko xel ak sa jëkkër bàyyil xel ki koy woo ak am na ku koy message ak yooyu yëpp bu ci sa yoon nekk nim du mooyoo sab téléphone du lu ñetu du làmb du laal du mooyul noonu ab téléphone am waaye kii liggéey di liggéeyandoog ñu bari ñi muy liggéeyandoog ay góor ci ay jigéen a ci bu téléphone am sonné nga xool muy turu jigéen nga indi problème ne ko loo séq ak kii waaw moom dafa war jëflante ak beneen jigéen bu dul yow am na ay mbokk sax yoo xam ne xamoo leen kon détail yooyu nañ ko dindi ci couple yi bu ko defee sëy bi dafay neex parce que kenn ku nekk am na kóolute am na confiance ci moroomam